أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu gannaaw ba ñu leen nuyoo ci nuyoo bu sell boobu nuyoo bu lislaam di jaare ci jataay bi ñu nekk tey di ñaanal alxalifa almuridiya cheikh muhammadul muntaqa xafisahullahu wa raa ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak mbooleem naal yi nga xam ne ko naal na ko ji liggéeyu cheikhul xadim suñu boroom may ko kattan ba mu yeggale ko fa mu ko bëgg na yeggale di nuyu di ñaanal alxalifa bu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane Sëriñ Mbay Marème Ndiaye di ko ñaanal suñ boroom yàggal ko fi may ko tawfiq ba mu gën a mën a uuf njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane gi yépp mbokk yi ñu ngi yëkkati sunu kàddu fii ci kilifteefu mbootaay wala lajna bi nga xam ne ñoom ñooy saytu mbooleem lu jëm ci màggalu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ci ay édition 2024 ci njiital Sëriñ Massamba Ndiaye di nuyu ci jataay bi tamit mbooleem waa kër Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane yi nga xam ne ñu ngi teew ci barab bii di ay njabootam bis bii tey di juróomi fan ci weeru shawal bis la boo xam ne dañ ciy fàttaleku sunu jàmbaar ju mag jooju nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane di ko xam ne ku liggéeyal boroom la waaye boroom it fay na ko tam jaarale ko ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul kon ngir jëkkante ak waxtu wi dañ leen a bëgg a jàngal rek programme bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee jàllale ci seen kanam ñu tuddee ko cérémonie officielle délégation yi danañ ko lim ñi nga xam ne teew nañ fi te bàyyi ko ci ay gox yu feccantikoo ci biir Sénégal kon mbokk yi ni nga xam ne noonu lañ bëggee jataay bi demee noonu mooy danañu woo Sëriñ Mambay Gueye mu ñëw léemul nu jataay bi jàngi fi xasida barkeelu ci lu gàtt ngir jëkkante ak waxtu wi Sëriñ Murtada Njaay di doomi dëkk bi jànge ci école Cheikh Mouhamadul Murtada bi danañu tënkalit ci lu gàtt
dundu Cheikh Babacar ci lu gàtt ne xam naa xajut ci jataay bi waaye buñ ne dañuy màggal sunu maam Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane dana rafet lool ku ñëw ci jataay bi it am lum ci mën a yóbbaale ci moom moo tax danañ ko woo mu ñëw indil ñu lenn ci ay bind yoo xam ne tënk na ko ci lu gàtt rek bu jeexalee Serigne Sarr bu Baye Dame Sey Sarr nga xam ne moom moo jiite li ñuy wax commission culturelle bi nga xam ne ñoom ñoo jëm ci mbooleem luy organiser màggal gi moom it dana jël kàddu ci jataay bi Serigne Moudou Diouf bi nga xam ne moo yore wala moo jiite kuréel bii ñuy woowee ASC jàmm ji fii ci Mekhe Lambaye wax ci kàddoog xale yi dana fi jël kàddu Serigne Babacar Ndiaye bi nga xam ne moom it mooy président conseil départemental bu Lambaye dana fi ñëw wala bu Bambey dana fi ñëw représentant pouvoir bi tamit ku ñuy wax Fatou Faye nga xam ne moo fi teewal waa PASTEF moom it dana fi jël kàddu ak le maire de Lambaye Assane Ndiaye moom it dana fi jël kàddu bu ci jógee le préfet de Lambaye Cheikh Anta Dieng maa ngi jégalu Cheikh Anta Dieng moom it dana fi jël kàddu ñu tëjee ci ki nga xam ne moo yor kàddu njabootuk Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane gi yépp mu wax ci seen tur muy Serigne Massamba Ndiaye mu tëj jataay bi kon nii lañu fas yéene doxale jataay bi ñu ñaan ñépp ñu ànd ak teewlu ak xerewlu kon Serigne Mambay Gueye bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مؤيسا مني شياطين الأناس سقم على إبليس ميل للسجود تكبرا على الحليم ذي الوجود يدعوه الباخي الخديم ذو الخلاف لخلقه لناره بلا خلاف أدله العدل المضل ذو الخيام وأنه عن الجنان ذو الصيام طرده بكبره ذو الوحدة لجملة النيران يبكي وحده يعطله بالمالك المعاني ذو المعنوية وذو الماني نخد ذو القدرة والإرادة والعلم والحياة ما أراد السمع والبصر والكلام أسد إرساء به يلام لقادر خير مريد وعالم مهجد كل ذي إبار ظالم إليه حي وسميع وبصير ساق عذابه وما له النذير نفى الليل متكلم إلى حياتي دون رد زائلا إن سياتين الورى قد يئسون مني بعصمتي وكل أبرز سألت من أمر بي سجود كوني ساجدا له بجودي والشياطين الجميع ترده إلى خير ذاتي وإلى خير مقتيرني أنا أدخل الجنة التي وعد المتقون وجل آزل قصيدة ترزا ويسنسينني عن كل ما يسوء أو يسر أو يخر أو يمكر أو يستدرج أو يستلزم أبدا آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عن الشيطان يا جليل مسكني وكل ما قالوا خذ يا الشيطان يا جليل
نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك ودياتنا بدوها كسا دنياي ما أخرايا فيهما أن يسري في رزايا وذب ذاب النار عن جملة من بيتألق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إذنا ودبا يا سما تولني ولا تكلني ليا وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك وليا حسن الختام عندك والذرب صلاة أنا علي وابلي الإجابة jarbaat ba moo jébbul woon dem tuubi ndeyam di jooy mu naa ko tuubi jarbaat ba moo jébbul woon dem tuubi ndeyam di jooy mu naa ko tuubi Cheikh Babacar Diargane Serigne Mor Mané Cheikh Ali Diouf Lambaye ngi lee ko laare Cheikh Babacar Diargane Serigne Mor Mané Cheikh Ali Diouf Lambaye ngi lee ko laare Cheikh Babacar Diargane Serigne Mor Mané Cheikh Babacar Diargane Serigne Mor Mané Cheikh Ali Diouf Lambaye ngi lee ko laare karam nga leen boole sol ci buur mbal ñuy kenn kennoo farba jangay darmal muy wocce ay gobar di feeñal ndam di boole dóor ak yeewu amul far jàmmu xanaa baleen Seex Bamba ma ren di murid yi yëpp ma nga naan ba man di pour yanaa ko Bamba nos noruya yow ma alasu yow faral tey nooya Sëriñ Mamar Mané ko tontu booba ne ko dangay këcc ne ko dangay këcc dañuy dem Tuuba folli la tey tekki sa dombul denc moo gën a yomb lii nga wax ñoo lan ko Cheikh Babacar Diargane Serigne Mor Mané Cheikh Ali Diouf Lambaye ñu ne ko naan kabaaki baak mexe ki pencum Lambaye Serigne Ali Diouf Lambaye tuxal na Lambaye saxal fa laay laay adib rahim wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin wa ba'd bokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu noo ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp ginnaaw loolu nu bëgg a waxtaane jëmm ju tedd ju màgg ju am wàccuwaay ci islaam ak ci yoonu murit mu di Cheikh Babacar Ndiaye Diargane Cheikh Babacar Ndiaye Diargane mi ngi gane àddina fii ci Mexe Lambaye waajuram wu góor mi ngi tuddoon Abdullahi Ndiaye waajuram wu jigéen tudd soxna Umul Xayri Gay doonoon ku diggu doomu cib taxawaay waaye doonoon ku amoon jëmm doonoon ku taaru ku neexoon a gis ku ko masaa xoolaat ko ndax taar ba moom nag bi ko xeet ak islaam xeeñee rek la daal di jublu boroomam wan àddina ginnaaw moom nag bi ko xeet ak islaam xeeñee rek la daal di jublu boroomam wan àddina ginnaaw te booba gox bi mu nekkoon di Lambaye islaam tumuraanke woon na fi lool ak ceddo tasaaroo fi lool te yàgg fi ngir booba moo doon wàccuwaayu wuuri ca jooju jamono di kapitaalu Bawal Cheikh Babacar pëstéefam ak pas-pasam bu sellu taxoon na mu teel a wuteeg waa jamonoom lool ak seen melokaanu jamono sababas lool nag taxoon na bi mu duggee ci islaam te yàlla jaarale ko ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Boubacar Cissé dafa daal di laxasu def tukki bi sori te metti lool ci dëkk bu ñuy wax Ñaamina ca boori Gambi ànd ak sëriñam boobee di Cheikh Boubacar Cissé loolu lépp nag ngir waajal boppam ba mën a jàmmaarloog lëndëmu ceddo gi fi nekkoon ak réere islam gi te lépp manes naa wax ne mi ngi tukkee ci buur yi fi nekkoon te not mboolem gox bi Ñaamina googee Cheikh Babacar def na fa lu mat juróom-ñeenti at yu teg tuuti bàyyu manki tuuti
di liggéeyal sëriñam boobee di sëriñ Boubacar Cissé ba làq ngërëmam làq ngërëmal boroomam mu door koo yebal mu del si fii ci Lambaay bi mu ñëwee nag mu daal di tàmbalee dundu islaam ak di ko xamle waaye taxut yéppam mënoon a mat ni mu ko bëggee diir bu gàtt nag Seexul Xadim daa feeñ ci penku te loolu am na lu ko ci sëriñam booba junjoon kon loolu mooy jaar-jaari Cheikh Babacar ci njëlbeenam bi loolu amee nag mu daal di waaj fabuwaat ngir fekk ku tedd ki Seexul Xadim ci tawfeex sunu boroom ak mbaaxu sëriñ bi nag taxoon na nee nañu yàggul fa Seexul Xadim ngir nee nañu sëriñ Tuubaa daana wax ne bi mu ñëwee fi moom booba feccali rek moo des ci moom diir bu gàtt la fa def mu yeewi ko ñaanal ko digal ko bu delsee fii ci réew mi wéyal fi ab liggéeyam diir bu gàtt islam daal di tàmbali fee tasaaroo nit yi di jóge ci wàll yépp di jébbalu di dugg ci islam loolu nag daal di tàmbalee jur ab diggante ak jafe-jafe diggam ak wuur yi fi nekkoon loolu am na lañ ci sëriñ Musaa Ka junju ca mooma at laten tanoor kalaame seexi bawal ngir bëgg a fay islaam yi jarbaat ba moo jébbalu woon dem tuubi ndayam di jooy munaa ko tuubi ruubi Seex Babacar Cargaan sëriñ Mor Maane sëriñ Ali Juuf Lambaay ñi lee ko daane ginnaaw lii nag Seex Babacar yàlla daal di ko kàttanal ci barkeb ku tedd ki Seexul Xadiim diir bu gàtt islam daal di daj gox bi gépp nodd yi di jug zikar yi di jolli ci xereñ teguma sëkk nag ci la fi tasaaree islam ngir dafa seexal sëriñ Mouhamadou Sey Nguy dëkkal ko Nguy Lambaay ci sowu Lambaay fa buuri féete woon daal di seexal sëriñ Ibra Tike Njaay dëkkal ko Taasaar ci penku Lambaay sanc Daaru Njaay ci peggam féetale fa ay jëwriñ ñu gaw Lambaay gi nga xam ne moom booba mooy santaraalu ceddo gi ak dëkkuwaayu wuur yi ni ko noonu mu seexal sëriñ Ousmane Diagne Njomba ci peggam tuuti moom nag moo féete mexe gi nga xam ne moo doon dëkku cosaanam di dëkk bi nga xam ne it fi la tàmbalee liggéey bi mu seexal sëriñ Mouhamadou Sahir Gueye bàyyi ko ci peggam muy toppatoo mbooleem la aju ci bijjanti donga yi ak seen wàllu diine moom nag mu wéyal ak liggéeyam ci tasaare islam ji sanc na ay daara yu bari ci réew mi bokk na ca duggul ci boori njaareem sanjara ca boori mbuur ak maye landang ci peggu Touba ci ndigalal Serigne Touba kon daal manees naa wax ne Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan kenn la ci mag ñu toppoon Serigne bi doonoon ku ràññiku ci seen biir ku bëggoon Serigne Touba la te wóolu ko ku fonkoon hàddee la te daa ko joxe wutalu koon ab àpp ku amoon ak taalube la te rafetle ko waaye du ko Serigne bi joxoon wàccuwaay ci boppam nee nañ daana wax ne Babacar Ndiaye de ca mag ña la bokk nee nañ daana wax ne Babacar Ndiaye de ëllëg lu mu seere ci waa Lambaay ci lañ leen di àtte ku yàlla guddal na aw fanam la te barkeel ko mi ngi wàcc liggéey atum 1935 ci maye landang di juróomi fan ci kori di bis bii ñuy màggal di ko ci fàttaliku fii ci mexe Lambaay ak ca maye landang ak mboolem fu taalibe nekk ci réew mi ak ci bitim réew lii mooy li ñu doon andi leen di lenn ci Cheikh Babacar ak i jaar-jaaram yàlla na nu ko yàlla fayal te dolli ko ay leer te taaf ni ci barkeem bi barakati Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba wassalaatu wassalaamu ala rasulillahi kullu aamin wa antum bi xayri wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. teew ci baas bi di leen ziyaare di leen balu xaq di leen balu xaq di ñaan ñun tàmbalee màggal gi suñu borom yàlla dogal ñu mën koo àggale seen sago ci barke Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan ñoo ngi nuyu mboolem bu teew jotaay bi ci njiital kilifa yi di ci njiital suñu mbay Marème Ndiaye xalifa Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan ca may landam ñu xam ne màggal gi ñoo waa may ñoo koy màggalandoo genn màggal ñu ngi ci teg Serigne Moussa Ndiaye Serigne xam ni ak rakam yi fi nekkal ak Serigne Cheikh Ndiaye Cargaan ak Serigne Moussa Ndiaye ak Serigne Mbay Ndiaye moom Serigne Abdou Yacine Ndiaye ak Serigne Mame Ndiaye Serigne Fallou Yacine Ndiaye ak Serigne Fallou Ndiaye moom Serigne Madou Ndiaye ak njabootam Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan yi nekk ci dëkk bépp ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen bal xaq di leen bal xaq di teg ci nuyoo beeg ziar bi mbooleem kilifay diine yi teew jataay bi ak kilifay aada yi ñu ngi leen di ziar di leen jaajëfal bu baax ci taxawaay bi di nuyu bu baax a baax Serigne Massamba Ndiaye ak Serigne Maxa Ndiaye moom Serigne Maxa Ndiaye moom Serigne Massamba Ndiaye ak Serigne Massamba Ndiaye moom Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan moom Serigne Massamba Ndiaye moom Serigne Madou Ndiaye moom Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan ñu ngi leen nuyu di leen siyaara xam ne njaboot ak Cheikh Babacar Ndiaye gi nekk ci dëkk bi
ci commission màggal bi ñoom lañ jiital ci liggéey bi ñoo ko ànd ak ñun guddi ak bëccëg saa bu weeru koor feeñee ñoom dakkal nañ seen liggéey fii ci dëkk bi ak suñu Masamba jóge Dakar Touba ñëw Dakar ñuy ànd liggéey bi commission yi ñu ngi koy ànd ak ñoom jamono ju nekk di jaajëfal tamit mbooleem kon seqal comité d'organisation màggal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane mbooleem commission yëpp ñu ngi leen di jaajëfal di leen tatagal ndax wax dëgg yàlla liggéey bu métti la ci ñun waaye ñu ngi koy ànd ak suñu Masamba di ko ci yërëm ak suñu Maxa ndax ñoom jamono ju ne saa bu nu wooree dimanche bu ne ak samedi ñoo koy ànd ak ñoom da nga leen mujj yërëm sax ndax koo xam ne dafa war a nekk ci liggéeyam bàyyi liggéeyam ñu ngi leen ciy jaajëfal di soññ xale yi dëkk bi tamit ñu gën a wuyuwaat liggéey bi xam ne ñun ñii ci nekk dañ cee nekk rek waaye ñun ñoo yéen ñoo ko war a ànd ndax jamono ñu nekk ñu ngi leen di woo jamono ñu nekk nan ñuy dimbal dina wuyu ci liggéey bi bindu doon membre yomb na waaye bàyyi sa kër ndax ñun ñii wax dëgg yàlla man mii ak ñi ko seqal ñëpp saa bu màggal gi tàmbalee suñu kër du fa xam dara suñuy gan dañ koy batale ni mu méttee ci ñun nag noonu la war a méttee ci yéen ngeen ñëw dimbal nit yi ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax di sant bu baax nag ndax commission culturelle dafa wàcc seen liggéey seen loxo ñu àndan ci wàllum jàngam alxuraan ak xasida ñu àndan ci ak sëñ Masamba Ndiaye sëñ Fallou Ndiaye moom sëñ Masamba Ndiaye ak sëñ Masamba Ndiaye moom sëñ Cheikh Ndiaye Thiergane ñoom ñoo doon coordonner kaamil yi ñu àndal liggéey bu rafet ñu ngi leen indil limab kaamil yi ñu ngi leen koy indil ñu ngi jàng nañ 535 kaamil mois bu 313 jàng nañ ko jàng foofu seeni 15 jàng jaalibatu maaxi 21 jàng wakaana xaqan 58 jàng tufatal mutadarain 425 jàng nuurul daarin 145 jàng matlabu sifaaya 256 jàng sindini 552 jàng matlabu sifaaya tey surul asir jàng ci 23 jàng jaawartullah bil kitaabillah jaawatu bil subhaani rabbil mu'in ñu jàng 554 matlabu mafatihul bisri jàng 38 jàng xasida farid bi jaahi Mustafa 29 jàng rabbi maay soxo 29 jàng yaa rabbi bil Mustafa 29 jàng mutta xayaat yi 29 jàng salaatu ala nabi nag 153 000 loolu moo doon li ma liggéey màggal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ñu ngi leen di jaajëfal di sant bu baax nag ñaan suñu bam àggale suñu liggéey ci màggal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi fi teew ñëpp xam naa ne bu ñu bëggee lim kilifa yi benn par benn dina xaw a jël temps mais ñi ngi jox suñu nuyoo ñëpp ñu fi teew rek muy kilifa yëpp administratif comme municipal ak aussi kilifa diine yi fi teew yëpp di jël sama kàddu ci taxawaay bi ma taxaw nekk président association jàmm nag ci tënk rek ñu ngi ko jëlee suñu Maju Njaay parce que moo waxoon ne xale yi Mekhe Lambaye lépp lu ñu dugg te ànd ci ak yar te jàmm tax leen a jóg dina sotti foofu la ñu tuddee suñu tur ñu koy wax association jàmm ci français muy jeunesse amicale de Mekhe association boobu nag dañoo nekk ci dëkk bi bëgg lu baax ak bëgg développement dëkk bi tax ñuy amal ay yëngu-yëngu ci yëngu-yëngu yooyu nag xëy na du ñu mën a wax li fi def lépp ndax yaakaar naa ne ni ngi ni daaw waxoon nañ fi yoo xamante ne nii ay jéego la yoo xamante ne nii waa association bi ñoo fi taxawal foofu aussi dañ fi gën a yokkaat ab soññee mu jëm ci waa dëkk bi ndax ay ndaw bu ñu nekkee ci dëkk bëgg lu baax bëgg développement dëkk bi di yëngu ci wàllu éducation di yëngu ci wàllu santé di yëngu aussi ci wàllu sport ak leneen loolu lépp rek pour fexe dëkk bi jëm kanam la. balaa may sori damay ñëw ci ay itte yoo xamante ne nii daaw jot nañ ko fay wax di wax ne Mekhe soxla na ko mais de manière générale commune Lambaye soxla na ko bis njëkk ñu koy fàttali ndax fan yee ci ginnaaw sax doon nañu ko ñaxtu muy axe Ndangalma Lambaye Kër Sambakar loolu yaakaar naa ne ñi fiy soog a teew ci pouvoir bi war nañ koo yëg te war nañ koo bàyyi xel. benn bi ci topp aussi ñu mën ne ay saafara wala boog am na ay jéego mooy li jëm ci wàllu éclairage muy courant bi ndax ku nekk xam na ne dëkk bi sàcc yi sonal nañu lool mais li ñu yor seen xar ñu ñëw mepp yóbbu mais gis nañ ne ci fan yii ñu weesu tëli bi romb nii jot nañ koo leeralaat ba gis ne courant bi mi ngi leer waaye nag su mënoon dakk ci dëkk bi dina baax
ndax ñun suñuy projet jot nañu fee def ay lampes solaires ay lampadaires mu amoon phase 1 ak phase 2 mais kon lii fi am nii mu jógee ci maire ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax beneen aussi boo xamante ni daaw dañ ko fay jooyoon mu amaat saafara mu am solo lool dañu waxal ne Mekhe dafa soxla ab CM nag mooy boo jàngee ba am entrée en sixième nga war a dem Lambaye ndax ñun ñi fi lañ doon jàngee doon jógee Mekhe di dem Lambaye te gis nañ ne ñi jógee Mekhe di dem Lambaye bëri na lool daaw ñu ne woon kon Mekhe war naa am CM bi ñu ko waxee fii président conseil bu Bambey mu ne loolu am na ci saafara ba mu ne am na ci saafara ma bind ko kii di yónnee ko mu wax ñu fi ñu war a jaar ba yàlla dogal na mairie bi daggal nañu terrain boo xamante ne nii fa lañ fas yéene def CM bi ba plan bi ak yépp génn na kon loolu ay jéego la yoo xamante ne nii nit boo waxu sa soxla du faju te nag fii lañ ko war a waxee beneen bi ci topp mooy suñu diggante ak sëriñ si ndax kii ñuy màggal tey muy suñu mbay cargaan am na mooy fa mu rootee fa la ñu baax ñu rootee te ka ko jox mooy Cheikhul Khadim am googee mu am nag mooy tey di ñu topp ba ëgsi ci ay sëtam tey ñu nekk feek ñoom te ku nekk xam na ne diine ak jamono ñoo ànd ñun ak sëriñ si mënuñoo dem ba leen ñoom it mënuñoo dem ba ñu ndax ku jàq sëriñ bi ngay woo ku am soxla jaaxal sëriñ bi ngay woo ku faatu yàlla na yàq sëriñ baa fay jiitu kuy takk soxna sëriñ bi ngay woo kon nag sëriñ si am nañ ci ñun part de responsabilité ñuy jaar foofu nag di leen wax ne nañu dimbali rek gën a soññaat mbokku taalibe yi ndax ku ñoo ko ci ñoom rek ñoo bokk suñu baykat daal waaye ku nekk am na say taalibe te jàpp nañ ne moom lu baax koo ci soññ rek war naa mën a gestu war naa mën a am passeef ba jublu ca loolee ndax ku xool Mekhe ñaar fukki at ci ginnaaw xoolaat Mekhe yi tey jii nga xam ne suñu baykat daal defal nañu loolu nag ak sant la bu wér a wér waaye ndimbal da cay fekk loxol borom parce que tubaab nee na seule l'union fait la force maanaam mooy mbooloo mooy doole waaye nag dañuy wax mbooloo mu am xam-xam mbooloo mu am wërsëg waaye mbooloo mu am xel ànd xam fi ñu jëm xam lu ñu bëgg kon nañu xam ne ñun Mekhe gi kenn duñu ko defaral la kenn duñu ko defaral ñoo koy defaral suñu bopp waaye ci diggante nag kilifa diine yi ci diggante kilifa aada yi ci diggante ndaw ñi ndax ku nekk xam na ne Sénégal ndaw ñi ñoo fi ëpp ndaw ñi ñoo ëpp mag ñi te yaakaar naa ne fan yi ñuy génn fësal na loolu fës na alors di leen yëgal ne aussi waa dëkk bi ginnaaw bi ñu jógee ci projet lampadaire yi sëg yi aussi nekk ci ginnaaw dëkk bi ñu ne sëñ Mbaye Thiergane moo ko fa defaroon ci tànkam ñun ñoo ko collecturé waaye dafa am lu am solo lool muy wàllu wér-gu-yaram ndax tey ñiy toog fii ñëpp tey bu fekkoon amuñu wér xëy na duñ fi toog kon wér-gu-yaram ku nekk moom nga ñaan yàlla muy santé poste de santé bi nekk fii en 1986 la ko fa suñu parents yi tabaxoon mu ñu nekkoon fii Sénégal ak ñu nekkoon bitim réew ñu gis na nag am na ay jafe-jafe yu bëree yu fi am donte nag souvent ñu am ay ndimbal ci kaw loolu lañ ne des fois ay soxna sax dañuy ñàkk seen bakkan ci wàllu maanaam mucc ginnaaw bi nag ñun ak bu nekk diaspora te ñëpp dëkk Mekhe nag la ñu dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm ba am lu toll ci 10 millions ba jënd ci benn ambulance médicalisée mi ngi ci dëkk bi ginnaaw suba incha allah dañuy jébbal caabi yi di ko war koo inauguré di ko yëgal ñu fi teew ñëpp di ko yëgal kilifa yi yëpp alors ñëpp teew ci ñu xam ne loolu moom lu am solo la ndax loolu boo xoolee kilifa yi ne ci gouvernement ñoo ko waroon def bëgg lu baax nag moo tax waa Mekhe dajale ba am seen 10 millions jënd ko ambulance médicalisée parce que ne ko bàyyi ci poste bi di ko saytu ku fi am cas urgence ñaan ñu ko yàlla mu mën laa muccal nga jaar fa nga war a jaar kon nañu xam ne ñun Mekhe dara jombuñu ñëwuñu kenn nag ndax sànq si motala mi ngi koy wax suñu Mbaye Thiergane fi mu jaar ak li mu am loolu Cheikhul Khadim moo ko may kon nag nañu gën a ànd nañu gën a laxasaayu yéen it ñi fi nekk ay autorité ñi ngi rafetlu seen taxawaay ci yëngu-yëngu yi ak ci jéego yi nga xamante ni yéen a ngi koy def waaye ngeen ñuy gestu te dañu bàyyi xel di xam ne soxla yi ñuy wax xëy na sëriñ si dëgg duñ ko mën a wax waaye ñi nga xamante ni ñoo ngi yéen am nañ collaboration jàng nañ mën nañoo wax ak yéen moo tax ñu leen di jottali rek suñu ay yóbbante rawatina ñi nga xamante ne nii ñoo fi nekk nguur gu bees nga xamante ne actuellement Sénégal bi yëpp ñi ngi jooy seen i soxla ñi ngi wax seen i bëgg-bëgg ndax lan ndax yaakaar kon nag yàlla bu suñu yaakaar tas yàlla ñu ko teew na ngeen di déwén ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax na daal association bi moom lépp lu baax rek ak lépp luy baaxal Mekhe Lambaye ci la ñuy taxaw te lépp tegul ci yar tegul ci teggin waaye tegul ci transparence mooy muy leer ñuy jubal di jub di jubanti yàlla ñu yàlla gis suura jërë ngeen jëf. mbokki Mekhe Lambaye salaamaaleykum mbokki département de Bambey
asalaamaaleykum mbokki Bawol ñi ngi nuyu jataay bi yëpp nuyoo bi nag ñu jiital ci suñu kilifa sëñ Ahma ak suñu xarit suñu kilifa suñu sëriñ Fallou Ndiaye jël nuyoo bi teg ko ci seen loxo ñu joxal ñu ko njaboot gi yëpp joxal ñu ko tund Bawol joxal ñu ko kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci Bawol joxal ñu ko kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci Sénégal ñu am mbégte bu baax ñëw fekk fii suñu mag Pape Momar Ngom le maire de la commune de Ngogom fekk fii le préfet le sous-préfet de Lambaye Cheikh Anta Dieng moom it ñu ngi koy nuyu bu baax fekk fi ay kilifa ñu man ci lim l'honorable député Mame Sey Ndiaye parce que ci protocole sax moom la ñu waroon a njëkk a lim waaye comme dañu ñëw ci suñu këru sëriñ il faut ñu njëkki sëriñ si d'abord di nuyu aussi suñu yaay Fatou Sène bi nga xam ne moom la ñu remplacé ci conseil départemental bi di nuyu kilifa yi toog ci président bi yëpp ndax xaj na dañu mujj a ñëw ba bàyyiwuñu xel ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci président bi waaye ku ci nekk buñ tuddul sa turi suñu xool tudd na la di nuyu aussi délégation bi nga xam ne moom la ñu àndal mu jóge ci conseil départemental bi jóge ci département di am mbégte bu baax bi ñu yàlla dimbalee ci mën-mënam ak kàttanam ba ñu mën a amaat wér ak jot ba mën a ñëw teewee bisu suñu maam Babacar Ndiaye Thiargane bii nga xam ne liggéey na liggéey bu am solo ci Bawol liggéey na liggéey bu am solo ci yoonu murit liggéey na liggéey bu am solo ci diine l'islam kon dañ koy ñaanal ak ñépp ñi nga xam ne ñoom la àndalu liggéey boobu yàlla na yàlla yokk seeni leer ñi nga xam ne ñoo fi des di suñuy waajur sëñ Ahma ak ay rakam ak ñi ciy bokk ñépp yàlla na yàlla yokk seeni fan te dolli leen tawféex bu baax a baax wax nañ ko léegi ndax daaw taxawoon nañ fii waxoon ci benn doléance boo xamante ni waa Mexe dañ ko waxoon muy ab collège parce que bu ñu jëlee diggante Tàngalma ba Lambaye yaakaar naa ne collège am lu foofu te ku wax Mexe wax dëkk bu mag waaye wax dëkk bu am ginnaaw ba bi ñu ko waxee dama leen wax ne bu ñu paree nañu jokkoo ba ñu jokkoo sëñ bi wax na ko léegi waaye comme maire bi aussi muy suñu mag Pape Momar moom it def na li ko war mooy fexe ba ngeen am suuf ñun aussi àndandoo bi ci war bu soobee yàlla dinañ ko def bu baax ndax daaw lañ taxawal fii wax ko waaye dañuy taxawaat it waxaat ne parewaat nañ aussi pour gunge leen ba li nga xam ne mooy jafe-jafe ci wàllu njàng mi ci côté boobu yàlla indi ci saafara di ñaan yàlla aussi di ko sàkk aussi ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk muy Sénégal dafa am coppeeku bi nag dara warulu ko lu dut population bu am maturité lu dut population bu bëgg ngëneel ba tax na ñun dañuy sàkku ñaan di ko sàkku ci ñépp di ko sàkku ci kilifa yi toog autorité yu bees yi nga xam ne ñoom la yàlla dénk réew yàlla na leen yàlla may ndam yàlla na leen yàlla tegal téeñ bu tax ñu mën a attan seen yan ndaxte ñun ñépp ku nekk am nga këmb boo yoree ci biir Sénégal ëmb boobu nag nga ñaan yàlla mu mucc nga ñaan yàlla gaal gi nga xam ne mooy Sénégal mucc mu mucc sëpp ëmb mucc nga mucc kon ñi ngi ñaanal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moo jiite réew mi yàlla defal ko sutura defal ko ndam ba li sénégalais yi gis bëgg ko ci moom ñu matal ko en tout cas ñi ngi sàkku ñaan encore ci réew mi yàlla gën a dolli tawféex gën a tàppe xol yi ba li nga xam ne ñun ñépp boroom kër bi
ba kii di président de la république ku ci nekk yéene bi nga am ca féet nga féete yàlla matal ñun aussi yéene bi ñu am ci département bi muy tabax département bi liggéey yàlla may ñu ko bañ mën ko àggale ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp ku ñu limul nag suñu xol lim na la waaye xaj na wax moo demee noonu ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di jiital ci nuyoo bi sëñ Mbay Marème Ndiaye di nuyu waa kër sëñ Babacar Ndiaye Thiergane yëpp di nuyu suñu sëriñ si toog di ci jiital sëñ Daouda Ndiaye di nuyu sëñ Amdi sëñ Mambay Fallou Yacine di nuyu sëñ Fallou di teg nag nuyoo bi seen loxo ngeen jàllaleen ñu ko ci njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane bi yépp ñu ngi nuyu autorité yi toog yépp autorité administrative yi di nuyu autorité politique yi toog di nuyu waa Mekhe yépp di nuyu waa Lambaye di nuyu waa département Bambey yépp di nuyu waa Sénégal ñu ngi wax suñu kilifa yi toog ñu ngi leen di jottali nuyoo son excellence président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak gouvernement bi yépp di sant nag waa goxu Lambaye gépp sant bu amul ab ndax bu ñu jàppee lii ñu weesu fan yi gis nañu ni ñu dëkk bi sasee ndax sas weesuwul nga bëgg ñépp tàllal seen loxo jox la ndax fii ci Lambaye mën nañ ne ñépp dañoo tàllandoo seen loxo bu ñu xoolee pourcentage bi ñu am suñu xol nag sedd ci lool mu doon sas bu rëy te it xam nañ ko moo tax ñu ngi sàkku ñaan kilifa yépp ñu ñaanal son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko yàlla dëgëral leen lafal leen cat dooleel leen ba yéene ji ñu am ci Sénégal yépp ñu mën koo matale ndax yaakaar ji rëy na ci ñoom ci niñ leen falee waaye yéene ji rëy na seen yéene rëy na torop ci Sénégal ndax bu ñu sañoon ak seen bëgg-bëgg mooy Sénégal nekk ca kaw bokk ci pays yi gën a développé te mën naa ne ñu ngi leen di dénk suñu bopp bu baax ñun ñii di doomi Mekhe di leen dénk suñu bopp bu baax ba bu ñu fiy dellu si déwén mu gën a yaatu te xam nañ ne am nañ yaakaar ci yéen ndax bu yàlla weesoo yonent bi suñu sëriñ si lañu am ñu ngi kontaan nag lool ci waa coalition bi ñu àndal ndax gis nañu aussi ni ñu jàppee ci liggéey bi macha allah ku lim juum waaye mënuñu cee ñàkk a bañ a lim waa parti ànd bu soxna Aïda Mbodj ñu ngi leen di remercier di leen nuyu aussi di remercier monsieur Ibra Sey mii ñu àndal nga xamante ne dafa bokkoon ci coalition bi yaatu woon na amoon na PDS monsieur Birima Ndiaye ñëwoon na waa awalee ñëwoon na bu Abdourahmane ak ñeneen bëgguñu nag jotaay bi fii ñu taxaw ñu di politique mais nag am na loo xamante ne situation bi moo ko wootee moo tax ñu wax ko ñun moom tey dañoo ñëw en tant que talibé ndax yàgg na ñuy ñëw ci cérémonie officielle bi waaye mosuñoo bëgg benn yoon yëkkati suñu kàddu jëm ci politique waaye nag situation oblige suñu mbokk yi ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax di wax na ñëpp gën a jàpp tey la ñëpp war a gën a jàpp tey la ñëpp war a gën a téye mu dëgër ñu dooleel suñu président kóolute gi ñu am ci moom ak yaakaar gi ñu am ci moom ba yàlla def ko ci jàmm ak salaam kon boog suñu mbokku sëriñ ñi toog dénkaat nañ leen suñu bopp dénkaat leen président dénkaat leen premier ministre ngeen ñaanal leen jàpp leen bu baax ngir mébét bi ñu am ci Sénégal yàlla mottali ko ñun de doomu Lambaye yi nga xam ne ñoo fi toogal Ousmane Sonko toogal fi le président Bassirou Diomaye Faye lépp loo xamante ne
bëgg-bëgg waa gox bi la seeni jafe-jafe la dañ koy dundandoo ak ñoom gis nañu ko te it mën nañ ne noté nañu lépp te incha allah am nañ yaakaar ne yooyu yépp day mujjee nekk ci suñu ginnaaw ndax ñii ñu jiital kat am nañ ci ñoom yaakaar te lépp dina tege ci seen loxo te gëm nañ ne bu tegee ci seen loxo incha allah dina saafara ñu wàcce suñuy kàddu foofu incha allah di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum mbokki Mekhe Lambaye. asalaamaaleykum mbokki Lambaye. asalaamaaleykum mbokki département bu Bambey. maa ngi leen di nuyu ci turu monsieur le maire docteur Assane Ndiaye mu am empêchement ñëwoon na sax ba ci yoon wi ginnaaw bi lañ ko woo mu départ dellu Dakar te loolu bu ko waxee war na soo ko mën a nungul ndax yàgg nay ñëw ci fii ci dëkk bi avant muy doon maire ba ni mu doon maire dafa am empêchement moo tax ñëwul tey ci bis bi mi ngi koy jéggalu bu baax a baax nag ñun tamit ñoo ko koy jéggaloo di nuyu bu baax kilifa diine yi nga xamante ne bii ñu ngi toog du ñu mën a tudd yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen jottali aussi nuyoo monsieur le maire docteur Assane di leen jottali aussi ab jégguloo di nuyu kilifa aada yi di ci jiital le sous-préfet monsieur Cheikh Anta Dieng maa ngi nuyu aussi l'honorable député sunu mag Mame Sey Ndiaye ak délégation bi mu àndal di nuyu Pape Momar Ngom ak délégation bi mu àndal ñoo ngi nuyu aussi notre frère Babacar Ndiaye ak délégation bi mu àndal di nuyu aussi notre sœur nga xam ne dañu ñëw fii fekk fi mu dëkk Mekhe Lambaye muy soxna Fatou Faye di nuyu ñëpp monsieur le maire yónnee woon ma ànd avec une forte délégation di man cee lim quelques personnes rek ndax ku ci mel ni la première adjointe au maire Nogoy Ndiaye mi ngi fi woon mi ngi fi ñoo ngi ànd aussi ak Moussa Ndour mu jóge ba Réfane ñëw jàppale si monsieur le maire ci bis bi ak ay président commission ak i conseillers municipaux di leen ziar bu baax a baax di leen xamal ne leen monsieur le maire mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu bu baax waa ASC Jàmm jeunesse bi monsieur le maire mi ngi leen di nuyu parce que dafa am activité yoo xamante ne bii compétence transférée la te yéen a nga ko ciy jàppale te gis na loolu bu baax a baax mi ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di nuyu sécurité bi parce que man démb ba léegi maa ngi ci dëkk bi waaye gis naa bu baax a baax seen taxawaay ñoo ngi leen di jottali nuyoo monsieur le maire di nuyu bu baax a baax waa dëkk bi li ko léegi nii sunu frère président conseil départemental bu Bambey waxee ci CM bu Mekhe Lambaye loolu ñoo ngi ci te incha allah bu ñu ci delloo ginnaaw Mekhe Lambaye dafa am un CM parce que nag bu leen fàtte ne man mii di wax au nom du maire tey jii man la yàlla dogal ma nekk directeur de l'école élémentaire de Mekhe Lambaye kon xam nañu jàng xam nañu un CM de proximité lan la mën a jariñ ci askan wi di nuyu waa dëkk bi bu baax a baax gis nañ ni ñu danale gan ñi yaakaar naa ne dëkk bi bari na nit waaye kenn xiifu fii kenn maru fi ñoom ñëpp ànd nañu ubbil dëkk bi seeni buntu jàppale gan ñi jàppale ñëpp ñi ngi leen di nuyu di leen ziar waaye nag gan ñooñu nga xam ne dañoo ñëw ci dëkk bi ñoo ngi leen di jéggulu bu baax ndax bi ñuy ñëw jànkoonte nañu ak i difficulté yu bari te difficulté yooyu lan moo ko waral mu di manqué aw yoon Lambaye nag jot na mu am aw yoon parce que département bu Bambey ñetti chef-lieu d'arrondissement la Ngoy am nañu aw yoon Mbaba garage am nañu aw yoon bala ñu ngi leen di defaral aw yoon kon jot na beneen chef-lieu de l'arrondissement bi nga xamante ne bii mooy Lambaye ñoom tamit ñu am aw yoon loolu ñoo ngi koy jottali kilifa yi nga xamante ne bii ñoo fi taxaw yépp
di leen ko jot ci turu docteur Assane di ñaanal bu baax a baax son excellence Bassirou Diomaye Faye li ko sunu borom yenn yàlla na ko jàppal ñun de sunu xol sedd na bu baax a baax ci réew mi mu yor li tax mu sedd ci daaw ba ren cérémonie bu ñu dem taxaw dañuy wax ne ñun de dinañu dox dinañu wut dinañuy jàppale ki ñu yaakaar waaye nag xamuñu ki gën ci réew mi xamuñ ci ki nga xamante ne bii moo baax ci réew mi ki nga xamante ne bii moo gën ci réew mi baax ci réew mi sunu borom mi nga xam ne moo ko xam yàlla na ko sunu borom jox te booba bi ñu koy ñaan ci sunu xol lañ ko tudde woon kon ki sunu borom jox réew mi li nu mën a jàpp rek mooy moo gën ci réew yàlla na ko sunu borom jàppale yan bi woyof ba Sénégal gépp am jàmm ñoo ngi jéggalu bu baax a baax kàddu yi xañ na am na lu ci manqué waaye lu ci manqué ci ñun ñii la du ci docteur Assane mi nga xamante ne bii moo nu yónni di jéggalu bu baax a baax ndax bu ñu taxawee fii di wax day xaw a yéeme ndax ñi nga xamante ne bii ñoo toog ñépp dañ ci suñuy kilifa boo dee taxaw di wax ci sa kanami sëriñ say kàddu du leer waaye nag ñoo ngi jéggalu bu baax a baax jërë ngeen jëf wasalaam. mbokki Mexe Lambaye mbokki Lambaye mbokki Bambey sëriñ Amdi sëriñ Fallou Ndiaye kilifa diine yi fi teew yépp kilifa politique ak maire yi fi teew yépp ak mbooloo mi fi teew yépp di ay mbokk di ay taalibe ñépp ñi bootu ci famille Babacar Ndiaye Thiargane ñi ngi am mbégte di leen dalal di leen wax bismillah di kontaan di sant suñ borom lu mu ñu boolewaatee ñu dajawaat fii gannaaw bañ ko defee màggal gi weesu loolu mbégte mu rëy la ci ñun parce que gisuñu lu ñu defal suñu borom ba mu tànn ñu boolu ñëw jën ñu dajawaat fi ci baaxam la ak yërmandem la balaa may sori dama leen di ndokkeel yéen ñépp ci bés bi ndokkeel leen ci weeru koor wi ñu génn nga xam ni weeru wut yiw la weeru ful yiw la ci suñu borom di ñaan yàlla liñ fi woor liñ fi jaamu yépp suñu borom nangul ñu ko defal ñu ko xewal defal ñu ko yokkute bu loolu wéyee ñi ngi amaat mbégte di teew ci jataay bi ñu nga xam ne ñi ngi ko jëmale sëñ Babacar Ndiaye Thiargane li mu teg li mu liggéey ci lislaam ci tundu Bawol ak ci yoonu murit te sëñ Touba mi wasilaam seede ko lu ma ci delluwaat ñi ko gën a xam wax nañ ñu ko fii jox nañu ay téere ñu leen ci gërëm ndax bu ñu demee gën koo jàng gën koo xam parce que loolu bokk na ci luy waral màggal gi mooy ñëw fekk koo xam ne yàlla daf ko tànn boole ko sëñ Touba defar ko boole ko tund Bawol pour mu liggéeyal lislaam liggéeyal askan wi kooku bés bu ñu koy màggal bésu jàngat la jàngat ay jikko jàngat taxawaay jàngat jëf jàngat laxasaayu jàngat pas-pas ci wàllu lislaam ak ci wàllu jiite doomu aadama donc moo tax màggal yi am solo ci réew mu mel ni Sénégal ci kaw loolu dañuy rafetlu génn bi nga xam ni suñu njiitu réew bu bees bi Bassirou Diomaye Faye gën nekku ci korite gi jël kàddu goom yëkkati ko ñaax Sénégal ñu wormaal kilifa diine wormaal nit diine ñu yàlla dénk parce que nag ñun ci loolu yàlla daf ñoo beral loxo boole ñoo ay jàmbaaru lislaam liggéeyal seen borom ba seen borom defal leen lu rëy loo xam dootul fay ba faw bàyyi ñu ko fi parce que jàpp naa man ci sama xalaat sama xalaatu bopp que Sénégal li mu defal ñoo yàlla suñu borom li mu defal ñooñu li ci gën a am solo la leen defal ci
suñu borom lu muy may doomu aadama mooy jàmm indi ci réewu jàmm boo xam dootu fay ba mukk cëglal ñu ko ñun ñu doon ñooñu donc nañ fexe loolu ñu fi mag ñu baax ñu bàyyi ñu sax si ormal ko sàmm ko te di ci jëf am confiance ci ñoom am confiance ci yàlla suñu borom ak yeneen tam comme ça réew mi mën nga jëm kanam donc li président de la République wax lu am solo wan na Sénégal ni que fal nañ ko ci kattanu suñu borom mais moom mi ngi delluwaat lépp wékk ko suñu borom ak wékk ko ci ñaan ñu baax ñu suñu borom booleel donc bu wootee ne dafa bëgg wormaal kilifa diine yi nekk loo xam ni gis-gis bu kawe la ci askanu Sénégal wax na dëgg te lañ ko see war a jàppale foofu la jàppale war a tàmbale parce que am réew bu ñu bëggee jëm kanam liggéey indi matériel indi tali indi école loolu yomb na li gën a jafe mooy ñu sax ci ay jikko ñu sax ci ay yiw ñu sax ci ay teggin parce que foofu la réew yi rawante te sax ci ay jikko sax ci yiw sax ci teggin mooy ragal yàlla mooy fu ñu toll ku nekk di sabablu di def li yàlla diga santaane te di moytu lu yàlla di tere loolu moo ñu jëmale kanam ñi ngi bés yu mel nii di ko màggal fu nekk ci Sénégal loolu mooy wan ni que sax na fii te dootul dañ ba mukk jeexital bi kay mooy ñaka doon naka lañ ko jëfandikoo foofu la ñu war a toog di posé wu suñu bopp ay question di xool naka la ñuy doxalee ku nekk laxasaayu façade yéene gën a taxaw mais li ñu des moom nañ ko bàyyi ci loxo yàlla nañ ko bàyyi ci ñaan yi suñu mag ñi ñaan ba yàlla defal leen jàmm parce que Sénégal nag ku am gis-gis war ngaa xam ni que li ñu koy ñëwee mooy jàmmam bi parce que saa su ne si événement yi ñu weesu naree am danga gis ci àdduna bi fépp Afrique rawatina si ñu ay dëkkandoo réew yi wër nit ñi dañuy xaar Sénégal mel ni réew yooyu mais li ñuy séntu yëpp duñ ko fa gis leneen la ñuy gis maanaam Sénégal fi ñu koy séntoo ci wàllu réew mu rëb réew mu am fitna doo ko gis mu parce que liñ ko mooñaale moo tax boo xamee liñ ko mooñaale da nga xam ne lu at yëngu-yëngu lu réew mu yëngu-yëngu fawoon rek nawal donc maa ngi yemal sama kàddu foofu di gërëmaat sëñ bi di ko ñaanal moom ak njabootam ak taalibeem ñëpp yàlla dool leen kattan dool leen wér ba lépp lu sëñ Babacar Ndiaye Thiargane liggéeyoon yàlla may leen gis-gis ak pas-pas ñu gën cee taxaw mu nekk njëriñu réew mi nekk njëriñu gox bi nekk njëriñu Sénégal allahumma salli ala sayyidina Muhammad. suñ mag ñooñu ñu woo seeni nit ndax amoon nañuy nit amoon nañuy mbokk waaye dañ na ñoom ka nga xam ne moom la ñuy liggéeyal mu Serigne Touba nam noonu liggéeyee rek noonu la ñuy liggéeyee liggéey na te bal tàkku loolee nag ñun ñii nga xam ne tey ñun la fi yàlla teg kilifa yi fi yàlla teg ñuy sàmm ndonol mag ñooñu nga xam ne ñoo fi nekkoon ñoom it loolee rek ci lañu war a dox ndaw ñi it ci loolu la ñuy war a dox muy jàmm ngir jàmmal suñu réew sax ci njub li jubal ak jubanti ji nga xam ne slogan la waaye loolu la ca la mag ñi nekkoon ca la maam Cheikh Rafal nekkoon ca la Cheikh Babacar Ndiaye nekkoon sëriñ Aliou Diouf Lambaye nekkoon sëriñ Momar Mané Mbaye tamit ca loolee rek la nekkoon kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp monsieur le préfet ñu ngi lay ziare di la ñaanal suñu borom defal la jàmm wax dëgg yàlla jàngalewaat nga fii njàngale mu am solo kon dañuy jox kàddu gi rek wala balaa ñu jox kàddu gi ñu jàllale fi benn yëg ku ñuy wax soxna mboolem njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane mooy tey jotaay bi tamit kon bu jeexalee kàddoom wala bu ay kàddoom matee rek dana mën a ñaan wala mu joxe ndigal ñu ñaan yëkkati jotaay bi wasalaamaaleykum bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على نعمة الإيمان خلق الإنسان علمه البيان والصلاة والسلام على الممدوح في القرآن
سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان وآله وصحبه البرزان. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نونغي نيو ñi fi teew ñep di jiital ci sunu kaddu ñaanal Cheikh Mouhamadine Muntaxa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te defal ko ak bëggam saaxiran wa baatinan te defal ñu ànd ko ak moom. noonu la ñuy ñaanal bu baax sunu kilifa yu tedd yi Serigne Moussa Mbacké Mohamed waaye di ñaanal bu baax Serigne Baye Marème Ndiaye xalifa Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane ak mboolem ay rakkam ñu mën caa jiital rek Serigne Modou Diop Ndiaye mi nga xam ne moo ko teewal fii ci Mekhe Lambaye ak mboolem ñu ngi ko àndal di nuyu bu baax seen jëwriñ ji leen teewal ci liggéey bi di Serigne Moussa Ndiaye moom Serigne Moussa Ndiaye ak rakam Serigne Mambay Ndiaye moom Serigne Fallou Yacine Ndiaye ñoo leen di jaajëfal bu baax ndax Serigne Ndiaye ci jotaay bi yaa fi teewal ci Serigne Baye Marème waaye teewal bi mboolem njabootu Cheikh Abou Ndiaye Thiergane gépp yaa ngi sa rakk ju baax ñu ko dellal di Serigne Mambay moom Baye Fallou Yacine. Serigne Babacar Thiergane Serigne Mbaye di Serigne Aliou Diouf Lambaye teewal Serigne Aliou Diouf mboolem teewal si Aliou Diouf fii ci zéro bi Serigne Mbaye ñu ngi lay jaajëfal ci dugub mboolem teewal si Aliou Diouf Thiergane waaye di nuyu ak a jaajëfal bu baax Serigne Abdoulaye Mbaye Kéré mi nga xam ne moom tamit mi ngi toog fekku ak ñun di Serigne Mokhtar Mbaye Kéré ñëpp xam ne tam diggante Cheikh Babacar Thiergane ak Serigne Mokhtar Mbaye Kéré waaye booy jógee si Abdoulaye Mbaye Kéré ak njabootu seen Pape Mbaye Kéré yëpp waaye moom mii sàmm itam diggante nag mboolem njabootu Cheikh Babacar Kéré bi bëri kon Serigne ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñoo ngi nuyu jaajëfal bu baax Serigne Ahmadou Bass moom Serigne Baye Bass ak mboolem ay rakkam ñoom ñu ngi ci jëlaat di nuyu bu baax a baax Serigne Mourfane Ndiaye di nuyu Serigne Iba Tika Ndiaye ak rakam Serigne Khadim ak njaboot si yéen a dégg lépp ñoo ngi nuyu bu baax itam Serigne Abdou Khadir Fall di sëñ Serigne Mourou Moussa Fall moom itam muy teel toog ci jaraay bi ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax di nuyu bu baax a baax mboolem autorité administrative yi nga xam ne ñu ngi teewee jaraay bi ak autorité politique yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi sama ginnaaw ñenn ñi jël kàddu ñenn ñi ñëw ak seen doole maanaam ak seen jàpp ci bis bi ngir commission bi ni ñu ko tëralee woon nga xam ne ñoom ñëpp dañu doon bindoon ay lettre yëgal leen bis bi ngir ñu ñëw ànd ak ñun ni ñu ko sàkk woon ci ñoom defal ko noonu mboolem ñu toog sama ginnaaw tàmbalee ci monsieur le préfet ak ci kàddu yu am solo yi nga xam ne ñëw na ci jàll ci ñëwaat ndax sëñ Ibrahima ñëw na ci Pape Saraaw waaye kàddu yu am solo yu marqué yu bàyyi xel sax di leen jaajëfal bu baax a baax ak mboolem ñu jël kàddu ak ñu jël kàddu yëpp ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal kenn ku ne sa yéene ci gox bii ñu nekk waaye kenn ku ne sa yéene ci Sénégal suñu borom defal ci tawfeex ginnaaw bi ñu ñaanalee nag njiitu réew mi nga xam ne moom la fi yàlla teg suñu borom defal ko tawfeex ba yéene ak yaakaar ji nga xam ne moom la Sénégal yi am ci moom suñu borom defal ko tawfeex bu yaatoo yaatu ba ni mu ko bëggee mu am ko kaw jotam Sénégal yi ko fay tam am ñu kaw suñu jot di jaajëfal nag bu baax a baax comité d'organisation bi nga xam ne Serigne Madiaye moom Serigne Massamba ñu ngi toog moo ko jiite ñu ànd ak moom liggéey bi waaye ak mbooleem bokitaay bi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci njiitu Serigne Mor Ndiaye ak kilifa yi ñu àndal yëpp Serigne Mambay Gueye di Serigne Souna Saxe bi nekk ci liggéey bi ñu ngi leen di jaajëf ñoom ñëpp ñooñu nag seen jaajëf mën naa gudd mën naa bañ a gudd waaye man xam naa ne mu mat a jaajëfal ndax liggéey bi xam naa ne ci tànkoonte ndax man ak ñoom ñoo koy am lu bëree bëri kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci turu njabootu Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane waaye nag li nga xam ne kii ngeen di liggéey la moom mooy Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane ñemewul gor dafa am pay ndax dafa liggéey boromam ba ndax ngërëmum liggéey Serigne Touba ba ndax ngërëmum amoon yéene ju rafet rafet ci gox bii mu dëkk di Lambaye waaye amoon yéene ju rafet rafet ci mboolem jullit ak ma nekk ak yéen ñu jël su borom delloo ba tey jii di ko jëriñ ci aw nit kenn xamul mu doon kon na nga xam ne kooku ngeen liggéey képp ku ko liggéey su borom naa la fay
fay bu kaw si jot ginnaaw loolu nag ñi ngi ñuy mboolem koo xam ne teew ni bis bii nga xam ne ci la ñuy fàttaliku suñu jàmbaar ji Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane Sëñ Babacar Ndiaye Thiergane kenn ci mag ñi ànd ak Serigne Touba mu liggéey ba làq ngërëmam dellu si gox bii di tasaare ab liggéeyam ba mu àgg fi mu àgg tey ak am nañu ko wax léegi ci biir ci biir waxtaan bi ak mboolem gox yi nga xam ne Cheikh Babacar wër na fa sanc na fa lépp ngir liggéeyal yàlla ngir liggéey Rasulullah bi waaye liggéey Serigne Touba liggéey ba ci gën a fekk mooy liggéey bi nga xam ne Cheikh Babacar def na ko ci doomu aadama yi kon Cheikh Babacar yàlla mu daan fay mboolem bu fi teew ngir fàttali ko jëmmam joojee ak jëfam joojee yàlla su ko faj say aajo saahiru bari na sëriñ bi nag waxal na bu ñu fi teewee dañu dénkante ak nit ñi dañu dénkante ak nit ñi dégg nag li ñu ci jiital mooy suñu borom dafa wax ci alquran ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun doomu aadama boo ko dabal ci yoon mooy dem nga ne ko sëriñ bi wala soxna si lan mooy sa mission ci kaw suuf lan ngay wut ci kaw suuf benn ton dong la mën a am mu jub mu ne mu wax la ne xanaa wutu bi dara du jàppale leneen loolu la wax na lu bokku dëkk la fu parce que borom nu bind wàcc na fi boo wax ne bindu ma jinne ak nit lu dul ngir jàpp kon sëriñ bi nee na lii ñuy def lépp ci jaamu yàlla rek la am te nañ xam ne jaamu yàlla dafa am lu mu war a jur ci doomu aadama mooy mu sellal jëmmam sellal jikkoom ba ni suñu borom bëgg nit mel ni yooyu bi alayhi salaatu wasalaam bëgg nit mel ni Serigne Touba bu dikkoon te doon ñu dimbali bëgg nit mel ni taalibe bi ñi ko yaakaar Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane mën a mel noonu moom Serigne bi loolu wax na dañ ci dénkante bu baax a baax ndax kat adduna moom luy jeex la te luñ fiy jaar rek di romb la waaye nañ xam ne loolu ñu fiy jaar di jàll nekkul luy neen ndax kenn ku ne ba nga juddoo ba ba nga fiy jógee lépp loo fi def wala nga wax ko bu ëllëgee ba nga tey ci kanam sa borom ba nga wéelee moom ba jàpp ne yow dong la bindoon dana ko réglé ak yow ba dara ko ci des sa diggante moom waaye sa diggante ak sa mbokki dundi ak sa mbokki dëkkaloo yi nga xam ne yéen a bokk nekk ci àdduna te àdduna moom lu gàtt gàtt la nit ki benn doon dafa gudd fan ak tëre la njëkkee te moom lay mujjee kon ndiir suñu man ak ndiir suñu ndaw la te wóoru sax ba xam yow da nga gudd fan wala gudd fan kon loolu sëriñ ne bàyyi ba xel bu baax a baax ndax bu ñu demee ci alquran suñu borom subhanahu wa taala bi wax ne yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun maa xalaqa li ghadin suñu borom nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm yàlla da ngeen ragal yàlla te jaamu yàlla yëpp nag du dara ñuul boo mën nit ki ngir ma am ragal yàlla ndax ragal yàlla mooy li nga xam ne képp ku ko def sa coono jeexal boo bàyyi ko ci àdduna man ngaa solo ci àdduna de waaye bis bu ne guddi na wala naaj nag sa coono jeexal sama ngeen jeexal ragal yàlla mooy li nga xam ne moo mën a protéger nit ki ba lu tooñ te li man du diggale ak tooñ ragal yàlla mooy li nga xam ne moo mën a protéger nit ki ba àdduna ji mu nekk mu mën koo defar ba mu baax ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha daan wax ne lu baax fu mu am ku baax du ko yóbbu waaye bu fa saxee nag ab defar ma fa kon rek waaye suñu mag ñi li ñu sonnoon góorgóorlu ko ba jëlee ko ci Serigne Touba andi ko ci suñu dëkk bi ak dëkk yi mel ni moom mu tàmbalee Serigne si lañu nekkal ak taalibe yi nañ jéem a sàmm loolee te loolu dara mënu ko jëmmal dara mënu ko suuxat lu ragal yàlla su borom ne ni ngeen ragal yàlla te jëm ñu naxool li mu jiital ëllëg doomu aadama bu ne wax naa ko léegi boo ëllëgee ba mu dugg ci bàmmeel lay commencé am ko si tànni ko waaye ba àggee ca bisu delloo ko nag mboolem lu mu jëw suñu borom di ko delloo benn yooyu suñu borom di ko tegal ay fukkam waaye nit bu sàgganee ba benn yi ko suñu borom doon delloo par benn mooy ay ñaaw jëfam ëpp ay benn yi ñu ko doon tegal ay fukkam booba presque tag di gërëma yàlla jàll musal suñu borom waxaa ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduuhu inda Allaah doomu aadama xam ne lépp lu mu jiital ëllëg ngir boppam ci aw yiw dana fekk suñu borom day waaye lépp lu mu def ci sabaan yi na xam lu mel dana fekk suñu borom wax na ne képp koo xam ne jiital na aw yiw fii ci àdduna wala def na lu baax fii ci àdduna bu ëllëgee dinaa ko sàmm dencee ko ba mu ñëw bu ñëwee ma delloo ko yokkal ko ndax wax na ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduuhu inda Allaah huwa khayran wa ahsanu ajran danañ ko sàmmal yokkal ko ba mu ñoom boo liggéey jox ko waaye képp ku def ab sabaay tam te dugg bu yàlla jigéen ko boo liggéey suñu borom na ko delloo mu doon boo liggéey bitt te doo xam moom fu koy waxee kon loolu yàlla jàll musal jël nañ ci hadis
Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu taala wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa tasaalu qadama ibni aadama yawmal qiyaamati hattaa yus'ala an xamsin. ëllëg doomu aadama bi bu demee bis penc du teg benn jéego du dem fenn lu suñu borom doo ko laaj ci juróom yi juróom yooyu nag bu ko tontoo suñu borom mu leer ci suñu borom mi lay laaj moo la gën a xam yow li nga doon def ma bu tontu bi leeree te dëggu ci li nga doon def yow mucc nga faw waaye boo ci tàllee seede yi musu ko topp na ko faw laaj yooyu mooy yan am moom di yii fi ma am naaw suñu borom nee na sa dund gii nga doon dund ci àdduna ci lan nga ko jeexal bala suñu borom maye nga gane àdduna mu may la am xel te nag xel mooy amaana bi nga xam ne suñu borom bi mu gën a ji asamaan yi ak suuf yi dañoo daw doomu aadama moom ak jinne jël ko moo tax suñu borom ne doomu aadama ku réer la waaye ku mën a tooñ la ku waaye réer boppam kon ni la suñu borom defee amaana boobu xel moom nga ne du ngeen mu jox la kattan joxul ak wér ne la jaamu ma nag ndax diggante boobu mu la jox kattanam boobu jox la wéram boobu jox la ndëram boobu mboolem li fi doon def ci lim la santoon ak li fi doon bàyyi ci lim la terewoon nu mu fa demee lépp suñu borom daan la ko laaj waxal maa ngi nii nit ay na ma tasa buhu ba fi ma ànd buhu alalam ji mu amoon jaar bi tam nga xam ne lu ëpp ci ñun seen dund gépp ci loolu lañ koy jeexal mooy li ñuy fàggu alal rek suñu borom nee na alal dina ci laaj ñaari la mooy alal ji ci nan la fàggu yow sa alal ji nga am nan nga def baax nga am ne nii laa doon def ñu ne ndax leewoon na ñoo seet yow la waa baax na man nii laa doon def ndax nit ku fàggu baax na ba lépp àgg ñu ne baax na wala baaxul mu des benn laaj mooy bi ko fàggoo noonu moom baax na wala baaxul ginnaaw du noo foo ko def ndax da nga ko dencoon rek si banque yi day bàyyi ko say noonu wala nga doon def lu baax yàlla gërëm wala nga doon dimbale seytaane wala nga doon dimbale noonu islam wala nga ko doon foo koy def bu boobaa du dem nañ kon nit ki lim am mu néew mu bari dina seet bu baax suñ koy bàyyi ba ñëw ndax fàgg loo xam ne léew nga koy dundee di ko dundal say njaboot ëllëg kat teew ci kanam sa borom mu ne lii nga am noo ko fàggu mënoo wax benn wax bu leer dara bi jëm ko waaye boo ko fàggoo ba am koy dala war ñun de am na ndimbal am na tawfeex ndax bu ñu amatul Sëñ Tuubaa suñu alal dañ koy doon sàkk bu fay doon waaye nag am na Sëñ Tuubaa nga xam ne lépp loo am mu néew mu bàyyi loo ci génn def ko ci yoon yàlla jox ko Sëñ Tuubaa leer naa ne na nga ko jox lu ñoŋ la lu yiw la lu suñu borom nangu la te loo xam ne ëllëg laaj bi yomb doon lay doon kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax lu góorgóorlu bu baax yi boole jëf yu baax yi nga xam ne àll la koy def te sëriñ bi di ko soññee hôpital bi di ko soññee bay association bi nga xam ne sëriñ bi fay taxaw ne léegi di ko wax boole bi jëf bu baax yooyu ñuy def ci alal lay bàyyi ko tey dara ëpp ko ak bay xam ngeen ni mbooloo daje jël ak ambulance ak yu ko jiitoon na nga xam ne jëf mbooloo sakkan gi mooy ci ambulance boobu képp koo xam ne sawe bu ko ci ba sawe maanaam su ko musal ko ak su doon des yiw ba ca bàyyi ko moo leen ko dërëm bu ko ci liggéey boobu rek mel na yow yaa ko defal te su borom nee na yow di man nee na képp ku dundal benn bakkan ci kaw suuf mel na dundal nga doomu aadama yëpp waaye képp ku nit ñi si doomu aadama ba mu faatu wala nga rey ko mel na nit ñi si wala nga rey nga doomu aadama yëpp waaye mu des maanaam kàttanam gi wax na asbaab bi fi mu am daw maanaam ndawam bi kàttanam gi waxambaaneen bi ci lan la war a wax naa ko léegi bi nga juddoo yàlla may nga man lu wér am kàttan diggante boobu ngay dem bi nga fi nekk ko bi ngay tëree ci lan nga nekkoon ci lan loolu ñaxal sa sama bopp loolu de lu mën a bàyyi xel la sëñ Amadou Ba dafa na ci wayu am solo muy jooyu màggat mooy sëñ bi yàlla may la ak wér may la kàttan di ko dara lu yàlla gërëm ba yàlla xëy jëlaat nga dese ak lombañ bu ñëw doole yow day boo dem par exemple yi xam naa nga ci seen sa bopp loolu nag dara yàlla gërëm foofu nag dinaa ci profité rek di andi loo xam ne ak soñña lay doon boo xam ne man maa koy fii ma taxaw te wér na ma ne sama sëriñ suñu sëriñ sii seenu soñña lay doon te seenu bëgg lay doon mooy liggéey yi nga xam ne sëriñ bi da koy santaane te di leen ko sant ñoom ñu koy sant ataay bi dama ciy joxe benn exemple mooy liggéey bii nga xam ne sëriñ Moussa Mouhamed Mbacké heure bii daaw mu jub bi jóge màggal gii daf ko joxoon sëriñ si jox ko booleem Cheikh yi yaakaar naa ko sëriñ si soññewaat liggéey bi def nañ ko 18 jours
xam nga nag tëj say place bàyyi sa liggéey toog ci àll 18 jours lu méttee nag lu jafe-jafe waaye kooku yi ñu waay tegaande man li ma gis ma def liggéey naa loolu nag maa ko wax te waxuma ndax dama bëgg ñu fekk ko te bëgguma mu demee noonu ñi fa nekkaloon ëpp ñu tegaan mbooloo gëm ñu leen bàyyi teel gëm ñu bëgg si Tuuba te wallaahi wa asi ba tax ñoo xam ne kàttan bi ñu fa andiwoon nag doon ko fa dox bu dee fukk la ñun benn sax amuñu fa te taxuñu ko loolu nag sëriñ bi loolu moom moo ko ci ñun bu sëriñ bi wootee nañ tëj place yi bàyyi lépp la muy sëriñ defal ko ak bëggam buñ ko jógee dén si biñ nekkoon gis nga ñoo fa nekkoon def fa di suuf man naa gis tool ñu fi suñ jaww ji ñu toogoon ëpp lu leen dara ci diggante tagay leen ñu ñu dara ñun suñ mbooloo ñu fa war a teew bu doon fukk la maanaam ñaar teewu fa loolu moom maa ngi koy lancé am ci boole koy am te baaxul yaa si daal tàmbalee ko ci ndaw ñi surtout ndaw ñi doon jëlee loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye suñu borom nee dana laa nit ki ëllëg xam-xam bi mu xamal ci àdduna lan la ci jëf kon sàkk xam-xam baax na lool waaye bi mu sàkkoo ba am ko nag ci la nga ko jeexal loolu suñu borom dina ko laaj doomu aadama kon doomu aadama ci bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Tuubaa bi la woon di suñu yaakaar tey la dafa wax ne ñoom jëm bu ñaar waaw ñoo ngi jëm bi suñu Babacar wala ay sang xam nañ coono waaye ñu ngi leen jaajëfal bu baax ndax fii ngeen toog yéen ñu bari toog toog waaye ak suñu saal bi rek yéen toog toogal suñu seen maam Cheikh Abdou Diatta loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax xew lu ko de te naaw nañ ko bu baax a baax a baax ñoo ngi jégul bu baax lii nii coono bi bari na waaye gis ngeen jëm yi toog coono bii ngeen daj tey ba métti yéen weeru yàlla lañ ko tënk weeru yàlla mu weeru ko loo xam ne bis bu yàlla sax wala boog samedi bu ne wala dimanche bu ne sonn nañ coono bu ne bi ngeen sonn tey boo la teg bëri dem ba fii may waxee ci bari ñi jënd xamuñ si lu mel kon coono nañ ko muñ te am na ñoom liggéey si baaxul si moom lañuy liggéey suñu wax dafa wax ne istaxilu bi maa yusari'ukum ila al-qubur ni ngeen soxlawoo ci li ngeen di yóbbu ci bàmmeel ma ne bàmmeel traité bi àdduna de doomu aadama bu ñu dund ba dund ba dund ak wala bu ko dundee nit ñi ci dundee la doon dund moom njëriñ bàmmeel ay junni at moom ko fay am te li ngeen fàggoon fii at rek dafay wute suñu wax nee na ngeen soxlawoo ci leen di maîtriser seen bàmmeel li ngeen yóbbu seen bàmmeel ba yu andi suum fii te moo defee maîtrise loolu mooy lan alhamdu saalih muy li ma wax léegi rek da ciy gàtt kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax kon dañuy gàtt rek waaye dafa am mbir bu baax di suñu woy ñu gën a wax Serigne Baye Bass da daan wax kàddu boo xam ne dama marqué te ñu ko bàyyi xel dana wax ne bu ñu nee mbaa kenn desu mbaa dara desu fexe ba des ba dara keroog baax na lool mooy bu dencee nit ki waxtu takkusaan wala waxtu timis bu ñu ko faaw ñu mbaa kenn desu mbaa dara desu ko ku fa des ko kañ la ñëw gëstu la nee na yow mi fa des nag keroog fexe ba des ba dara mais des ba keroog dara baax na lool kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax te ñu bi alayhi salaatu wa salaam dafa waxoon ne ci benn hadis na man minkum maalu warasatihi ahabbu ilayhi min maalihi dafa war a daje sama ne leen ana kan ci yéen mooy koo xam ne alal ay donoom moo ko gënal alal boppam sama benn yaa Rasulullah xaalu yaa Rasulullah maa minnaa man maalu warasatihi ahabbu ilayhi min maalihi amul kenn ci koo xam ne alal ji muy bàyyi ay donoom moo ko gënal alal boppam sëñ bi lépp loo xam ne da nga koo dajale bàyyi ko ci bàmmeel wala bàyyi ko ci compte bancaire wala feneen ak feneen ba dee xëy ñëw xamal ne la nga defoon ci yàlla képp nga ci am lu mu bari seetlu noo ko moom te lu ñu def ci bu baax ñoo ko moom la ci gën a yéeme bi rek mooy lu ñu def ci lu safaan soo day ñëw ndax yaa ko may waaye lu ñu def ci lu baax ñoom ñu ko bàyyi ñoo ko moom moo tax si tubaab wax na ci jamono maanaam gàcc yi gën a teewal xel bokk na ci sang bi amoon ab jaamam sàggan ci digganteem ak boromam ba ëllëg jàmba tànk bi àjjana moom mu dem sawar wala ki yàlla dimbul woon bu yàgg mu sàggan ci ba amul dara lu jëriñu ëllëg bàyyi ko ay doon def ci lu baax dem àjjana ci taw mën jàll te di wax ne ki gën a perte ëllëg gàcc gi gën a métti ëllëg gàcc yi ci ko yéen bi alayhi salaam wax leen ne xaala maalu ga maa xaddam na wa maalu warasati ga maa xam si ko wax leen ne li ngeen yéen wax leen ne
sa alal mooy li nga xam dawal ko ci biir banque bi def ko ci yoon yàlla sa alal doon nag mooy li nga xam bàyyi ko si naan lu mën a toll nag si noonu xëy na ñoom xam naa kàddu bi mën naa gën a gudd waaye ni ko sëriñ bi waxee rek ñu jégul baax a baax ci liggéey bi Cheikh Abdoulaye sëñ bay tool yi bari na ak ñi bi seqal yëpp rawatina yi nga xam ne ñoom itam wax dëgg yàlla yàgg nañ ci kaw lool ñoo ngi leen jégul baax ci jataay bi yàgg bi waaye wax dëgg yàlla wax ji ñu mënutoon a ñàkkal ndax bis bii atum yàlla lañ doon waajal di dajale suñu alal di ci def di jël suñu tool di ci def ngir génn jëm yoo xam ne delloo nañu ko ñu Cheikh Abdoulaye Seck ngir di ko fàttaliku ak di ko ñaan te buñ bàyyi ko fii ba kenn ba dellu si kër ñoom ñii ak man ak ñeneen fii liñ ko ne des si di taxaw xasida yi ak waxtaan yi ba asamaan set jublu ci lan si tubaab yi boo xam ne in tuuti day la bu sikri rabbika tuuti xëyoo bu wala na dugg ko képp ku dundal guddi ba guddi nga jeex ngir di fàttali borom bu xëyee sa tàggoo ak ay bàkkaar loolu jéggul yëpp di wax yàlla ci teewal déwén ànd ak ñu doon daal su doon dimbal ak Cheikh Abdoulaye Seck asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh